lu tax duñ jëf lu baax te bàyyi nit ñi seen jikko def lu baax ak am solo kon mbokki soxna yi xool taw ci ndeysaan ci mission bi kontaan ci dégg ci ndeysaan buñ leen déggee bég ndax ci yoon wi leen fekk ñu nekk ay jàmbaar ay jigéeni exemple nee naa leen nit kenn du ko déglu te amul fu mu jaar loolu la ko ñëpp di bàyyi xel lu waaye wax mu dugg ci sa xol xamal ne daa jaar ci mission bu garaaw ba passé ko te moom doo moo ko def moom boroomam mu may ko nag léegi nit ñi di ko déglu balaa ñu la déglu da ngaa jaar ci carrière amul kenn ku ñuy roy te amul foo jaar wallahi kon na nit ñi di muñ ñi toog ci kaw lal yi nekk ci biir kër yi muñ leen metti na trop tey jii am na jigéen yuñ dugal dépense boole saa wax ju naqari mu boole ko koor ga di wëreelu ci kër gi te teewul dina ko taaj tey am na ku taaj ndogu borom këram ne ñokket ne ko ndogu li ma taajaloon dégg moo dàq bi ma taajal ndegam lii nga mer rek jërul si njëkkanti ndax lan booba góor daa bew xool lay xool la nga xam ne moom mooy intérêt mu nekk di topp ba kanam kooku mooy góor gi topp ba kanam su lànk bañ a joxe dépense moom tañ taajal kooku moom kooku ca boppam moom daa moom mission la bàyyi moom doxul waree fam kooku digganteem ak boroomam la waaye ki nga xam dañ koo tegal teraanga mu xam liñ ko defal xam ki ko defal kooku moom ma ngay jéem a roy ci sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bariwul nag yàlla leen yàlla bari amiin yaa rabbal aalamiin yàlla bari jigéen ñi ñi nga xam dañuy liggéey te yàlla tax nañ leen liggéey te yàlla tax bopp yi man de kër gi liggéey te yàlla tax laa koy wooye lu ma am ci laa koy def xaaruma góor xaaruma jigéen ndaxte kenn ku ne day liggéey doo nga def ci poosam kese ku dem sotti te bu sotti da nga xam ne lu lay soo yëgoon njëkkante lu bari dëgg la de kon Oustaz Sëriñ xam naa soxna Fatima soxna yi toog foofu yëpp soxna Maguette ndeysaan kàddu gu ñàkk solo gaangoog am na solo xam ne moom borom du ca dara yàlla na ko yàlla barkeel bu nit ñi di am ci luñ jariñu li ci njuumte nag ñu daal di koy jéggalante am na solo leen sant bu baax su ma yëgoon kii bi dama koy topp ba mu jeex dëgg la kay Seyda waaw macha allah yal na yàlla fay kun moom la ko ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa contribution am na solo mënul woon ñàkk bi fi nga daanalee rek man foofu laay daal di yëkkatee war màgg tëjee fa muy muñ mu nekk loo xamante ne bi dafa métti lool moo tax yàlla bu ne innama yuwaffa saabiriina ajruhum bi xayri xisaab yàlla nee na ëllëg muñkat yi du ma leen xisaab déedéet isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha laallakum tuflixuun gis nga as-sabuur dafa bokk ci turu yàlla yi muy muñ borom subhaanahu wa taala bu ñu muñalul woon kon saa bu nit dee defee bàkkaar mu faat ko dëgg la mais ndeysaan da ngay gis sax moom daf ñuy muñal dafa muñ moom borom muñ na ci ay jaamam yi nga xam ne moo leen bind sax di leen wërsëgal nga gis ñuy jalgatee ay àqam kon yow doomu aadama bi yàlla bu la bindee am yum la teg daan na la ne lii boo ko muñee ma fayee la lii yàlla muñ daf ci teg ay fay yu rëy a rëy rëy daf ci teg ay fay yoo xamante ne bii maanaam génn nga àdduna kenn xisaabu la rek yàlla nee ci muñ rek la ko yàlla teg dëgg la ci muñ rek la ko yàlla teg muñ nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek du bu mettee nga saalit ba ñàkk pexe daane muñ naa mu ñoo de dangaa amatul pexe dëgg la de waaye gis nga kii muñ jamono bi mu mettee bi mu taree jamono yooyu ne ngay dër di muñ moo tax dañ naan am na jigéen ñoo xam ne dañuy dër ci sëy bi dër rek di muñ lu ñëw ñu tegoo comme li Seyda wax rek da nga tase famille yoo xam ne ndeysaan dañoo gàtt xel dañoo doy waar waaye yow luñ la teg rek tegoo te wanaasu te jàll dëgg la de te xam ne seen tolluwaay la ak seen gisin ak seen xel mu gàtt mais yow mi nga xam ne da ngay def te yàlla tax saa boo gisee ne te ñoom ñooy dem ba gis ne ñoom chaque jour rek buñ la lebelee lu bon nga fay leen yow njekk rek ngay fay yow njekk rek yow ci njekk rek ngay dox ñoom bépp buñ la ko waxul ngay dégg dinañ ko wax feneen parce que la tax parce que yàllaa leen di wax loo muñ ga nga muñ ak moo waral yow saa buñ la defee njekk di rek muñ googu moo lay permettre yow ngay defaat njekk jëmale ci ñoom dëgg la comme si que borom kër gi natt yi mu lay teg mettital yi mu lay teg nga di ko muñ sëy neexul dafa metti neexul dafa metti sëy li ci neex bariwul bu dee am na ci sax est-ce que am na ci dafa metti tey ku munta muñ
li Seyda wax sànq rek am na sëy yoo xam ne borom bi moo la fa programme bu mission booy doxi la bu jeexul doo dem